Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. dal leen ak jàmm yéen a kaay yu bëri xëyandoo tey wàccaayu élection législative yi Walf Quotidien taxaw ci ñaxtu ak coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru xam le ne seen liste faw ñu daganal ko Ousmane Sonko ay ñoñam ne neex naqari Yewwi Askan Wi seen liste dafa war a jàll ci Ndakaaru la des mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ñu neenal seen liste ñu bañ ko amal ci élection législative yi yéen a kaay bi Walf Quotidien jàpp ne pression gu métti moo tënk juróom-ñaari sages ya ne ca conseil constitutionnel ndax ay kayitu clamé ak recours yoo xamante ne dañ leen ko jébal di xaar njureef ya Walf Quotidien moo ñu ko yëggee yéen a bi di enquête xëy ñu enquêtal ci Ousmane Sonko njiital coalition Yewwi Askan Wi mooy tête de liste ba Ousmane Sonko ko doxalinam njiital Pastef mi ñu ne soobu na ci combat jàmmarloog coalition Benno Bokk Yaakaar mi ñu mayul dara Ousmane Sonko jàpp ne Benno mile dafa jalgati ci wàcca élection législative yi ba tax na Benno warta bokk ca ña war a dagaan baatu askan wi ngir am toogu ci assemblée nationale woo na ñëpp ngir ñu taxaw jàmmarloog nguurug Macky Sall Aminata Touré mu ngi ko cay artu ci yéen kaay bi di enquête yéen kaay geneen fësal Ousmane Sonko ci Vox Populi ne daañu soobu ci combat ñu ngi tàggatu ngir xool yan tànk la ñu jiital ci googule combat seen combat bokk na ci la ca jiitu fexe ba Benno Bokk Yaakaar du mun a bokk ci élection législative yi ba ca tegu fexe ba njiitu réew Macky Sall xelam du dem ci dagaanaat baatu askan wi ci élection présidentielle 2024 Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen kaay bi di Vox Populi le vrai journal di ñu xamle ak Ousmane Sonko dayoo gamu amoon ci élection présidentielle 2019 wute na lool ak dayoo gi fi tey ndax bu mu jógee ca Pastef gamu jiite woon gamu jiite ba tey tàbbi ci Yewwi Askan Wi lam ko jural ak yeneen yéen kaay bi ne Ousmane Sonko la ko gën a gàkkal ci wàllu politique bokk na ci dossier digganteem ak Adji Sarr lu ñeel ci wàllu Sweet Beauté doon na lu xajamal tey yoonub Ousmane Sonko ak ndëgg sërëx yoo xamante ne dañ ko ca lalal ba mu mujjee ca daanu yéen kaay bi di le vrai journal moo ñu ko yëggee Walf Quotidien société civile kontaan ñu benn yoon ci Ousmane Sonko ma ca yëkkati ay kaddu yekk lu mel ne xeme société civile ne ku leen jox koppar am leen société civile ne déet Ousmane Sonko dafa juum dafa xamul société civile na muy doxee ba tax na ñaawlu nañu ay kaddu njiital Pastef Turbine moom dalal Moussa Tine mi ñaawlu ay kaddu Ousmane Sonko ba tax na Moussa Tine ne nañ ko seppi ci liste ya ñu jot a investir ci coalition Yewwi Askan Wi nañ fa jëlee turam moom Moussa Tine ay kàddoom ci biir yéen kaay bi di Turbine Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal dogalu àtte ba ñu doon xaar démb mujjee nañ ko dàq ba ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre gi ñu jëm yéen kaay bi ne mu ñeel coowal ndem si yàlla Fatou Ndiaga Diouf dossier googule tënk Barthélémy Dias boobu ba léegi yéen kaay bi ne Barthélémy Dias il faut que mu nekk ba ci weeru septembre ngir xam ëllëgam na muy mujjee ci googule dossier maître Ousseynou Fall di avocat Barthélémy Dias ne renvoi bi maanaam dàq googule dogalu atte yegg si na ci waxtoom meeru Ndakaaru ne na askan wi jóg taxaw bañ nooteel ci mim réew wala boog ñu sànq démocratie Ousmane Sonko ne woon ci wetu Barthélémy Dias xam ne filek juróomi at yi di ñëw kenn du jiite Dakar ku dul Barthélémy Dias Le Témoin ne délibéré gàngoog jël na vacances ba ñaar fukk fan ak benn ci weeru septembre Barthélémy Dias ca lay xam ëllëgam mu ñeel dossier ndem si yàlla dossier ndem si yàlla Ndiaga Diouf meeru Ndakaaru mi ñu ne faw mu xaar ba nawet gi daanaka di waaj a jeex ngir ñu xam ban tànk la ñuy jël ci moom yéen kaay bi di l'info ne Bart gàngoog fippu na ci jamono ji avocat am jàpp ne tamit nguur gee yey deltu ginnaaw ndax xam na fu réew mi toll ci géopolitique bekk na mu jaxee ci jamono ji ak ca élection législative yi Barthélémy Dias ne duñu seetaan mukk ñu leen di noot wala boog di leen xoxotal Ousmane Sonko wax na ca dankafu na nguurug Macky Sall ne kenn du xañ Barthélémy Dias mairie bu Ndakaaru yéen a bi di Turbine ne xañ nañ ko ci élection législative yi ñu jëm Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp gëm ne duñu seetaan mbir yi ndax ñaari listam ga ñu neenal bokk na ci ñaari recours la déposé ca conseil constitutionnel ngir fexe daal ba ñu gantal liste coalition Benno Bokk Yaakaar doon na lu ko ñor lool fexe ba joxaat ko gëddam ci la wote itamit doon na lu ñor Bougane Gueye Dany yéen a bi di l'évidence ne gisatul boppam ci coalition tabax jot na kii di Bassirou Ba fa la bokkoon la mu gis moo ne daal dañ ko caa wor doxalee neneen joxoñ na baaraamu tuuma Boubacar Ba mi ñu ne daal moo leen sànq ci googule coalition tabax jot na yéen a bi di le mandat ne nañu waajal xam le ne daal coalition nationale bu Benno Bokk Yaakaar
warta bokk ci élection législative yi opposition bi moo ni gisee bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko yéen kaay bi di critique ne wone na ne mbir yi tàmbale naa jax ci géew politique bi ku yaboo sentu ci yëngu-yëngal ak ñaxtu yéen kaay bi di l'Observateur xëy duñu yeggee njiital assemblée nationale Moustapha Niass mi ñu ne kilifteefu assemblée mun naa jóge ci ay loxoom tàbbi ci ñeneen ba tax na ma ngay waajal retraitam ci wàllu politique bu jógee ci assemblée jógee ci AFP goge mu jiite lan mooy doon ëllëgam ci wàllu politique alerte quotidien du ñu yeggee assemblée nationale ne ñàkk nañu ku mag Joséphine Diallo doonoon secrétaire général ci assemblée nationale yéen cabinet soxna su jàmbaare la ci atum 1978 ba léegi la ko nekk jot na fa dalal ay président assemblée nationale yu bëree bëri la doonoon taxawaayu Bruno Diatta ca palais ba loolee moo doonoon taxawaayu ndem si yàlla Marie Joséphine Diallo ca assemblée nationale alerte moo ñu ko yeggee Le Soleil mu ngi ñuy dégtal programme spécial jëm ci wàllu désenclavement fexe ba dem beeg dikk bi mun a yomb ci askan wi njiitu réew Macky Sall jël na ca dogal ci ndajeb conseil des ministres ci projet gu yaatu goo xamante ne dina toll ci 2,000 kilomètres ak yu toftal yoo xamante ne dañuy defar tali yi ci gox yeeg goxaat yi mu ngi ci yéenekaay bi di Le Soleil yéenekaay bi di 24 heures ne ñu ngi waajal nganuk xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké filek ay fan ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai lay doon lu jëm ci nganam googeeg solos gak wàccaay ga organisation ga ca war a am Mbacke yu fay janoon ak taskatu xibaar yi dañu dalal ci jàmm xalif général des Mourides yéen kaabi di stade ne amatul jàmm ca Paris Saint-Germain gamu ne moom Idrissa Gana Gueye gannaaw bu mu lankee ne du sol maillot bu Paris Saint-Germain jëmoon ci natal gañ ca defoon ngir dooleel mbirum góor jigéen yéen kaabi ne tax na nag fédération française bu football dankafu na Idrissa Gana Gueye la mu wax na ca deltu ginnaaw yéen kaabi di stade mu ngi ñu dektal sax Sadio Mané mi ñu ne daal gën naa jege Paris Saint-Germain mu ngi ci stade yéen kaabi di suñu lamb mu ngi ñu dektal lamb jekk Ama Baldé Boy Niang 2 kenn ku nekk dugg na Guédiawaye ndax Boy Niang 2 ñu ngi sentu combat digganteem ak Balla Gaye 2 Ama Baldé digganteem ak Lac de Guiers 2 yéen kaabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yema fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi ci baatu askan wi